jërëjëf sëriñ Mokhtar sunu xol sedd na guy sunu xel gën naa dalate ñu ngi lay sant di la gërëm ci waxtaan wu am solo wi nga xam ni moom nga nu andil di waxtaan woo xam ni képp ku fi teewoon teewlu jële nga fi njariñ ci diggante ñu sell ñu tedd ñu doon waxtaane muy Sëriñ Tuuba xaadim rasul ak rasulillahi sayyidina muhammad sallallahu alayhi wa sallam ñu ngi lay ñaanal yàlla may la fan wu gudd ak wér-gu-yaram ba li nga yéene ci liggéeyal sëñ Tuuba ci xam-xam nga def ci lu kawe sa njort ci barke sëriñ Saaliw wax dëgg yàlla waxtaan wi amul lenn benn commentaire bu ñu ciy def yaakaar naa leer na nañ wér na ndax ñi ko topp ñëpp teewlu ko andil nañu nuróo gi sëriñ Tuuba nuróo gi yonente bi ak dëppoo gi dëppoo ci lépp lenn andi na ko ci ndax ni mu ko wax ci tàmbali gi rek ndax day diggante bu jafee andi waaye ñi topp waxtaan wi xam nañ ni wax dëgg yàlla lim ci andi lu wér la lu leer la ci tàmbali gane àddina Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam ba ci Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul ak feeñam nuróo gi nuróo andi na ko mu leer nañ naka noonu ba ci saxaaba yi doon ànd ak Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam ni nuróog taalibe yi toppoon Sëriñ Tuubaa yaakaar naa ñëpp diglu nañ ko ba andi na sax ay tur yum ci andi ku ci mel ne Seydina Omar jàmbaar ga nekkoon ci moom nga xam ni Seydina Omar bi mu duggee ci islam jullit yi ñëpp bëgg yonente bi sallallahu alayhi wasallam bëgg malaaka yi sax dañoo am mbégte ngir dooleeg lislaam ngir yokk lislaam ndax njàmbaar gi mu amoon naka noonu taaliba bu mag ba murid saadix ba buntu yoon yi di maam Cheikh Ibrahima Fall Babul Muridin moom noonu la ko tëkkale te noonu rek la demee naka noonu ci nuróo gum nuróo ak dëppoo gi ci xam-xam andi lañu Seydina Ali karamallahu wajhahu nga xam ne nee na mooy baabul ulum mooy buntu xam-xam yonente bi nee na bu ma doon nekk Ali yu mooy buntu ba ci xam-xam mu ndule ko maam Cerno Birahim mi nga xam ni léppam xam-xam la woon njabootu Sëriñ Tuubaa bu ma juum ni ci ñoom moom la ko dénkoon muy xam jàngal leen yar leen ndax ñu dégg ñu ni daan na wax ni sëñ Cheikh Ahmadou Fall daan na wax ni sunu baay Cerno jàngal nañu ba ni ar mu yar nu ba ni nër kon loolu day firndeel sëñ bi doon wax ci nuróo gi Seydina Ali nuróo woon ak maam Cerno Birahim ba ci sëñ Ndaam Abdourahman Lo ni mu meloon ci xam-xam ci ndax ab jullit alalam mooy xam-xam ab taalibe alalam mooy xam-xam noonu ci am Seydina Ousmane moom it noonu la meloon bunu Affan nga xam ne kon loolu day wone rek dëppoo goo xam ne yonente bi sallallahu alayhi wasallam dëppoo na ko Seexul Xadim Cheikh Ahmad Bamba ba ci ay noonam Makka noonu Seydina Muhammad ay yéefar la woon ni ko sëñ Muxtaar leerale Sëriñ Tuubaa tam ñi ko génne woon di ko noonoo ay yéefar lan nga xam ne dog gi mu ko dogoon moom Seydina Muhammad sonal ko waa Makka noonu lañ defoon waa kër Sëriñ Tuubaa leeral na ko ci biir waxtaan wi ba ci génne gi génne woon yonente bi sallallahu alayhi wasallam dëppoo génne gun génne woon Sëriñ Tuubaa loolu ñëw na ci waxtaan wi kon daal sëñ bi ñu ngi lay sant di la gërëm li ma ci mën a dolli rek ci lu kii mooy buñ seete ci jamono ji ñuy dund ñun kenn ku ne da nga yëg ni am na nuróo goo xam ni mën nañ cee teg suñ loxo teg ci suñ bëgg yëg ko goo xam ni Sëriñ Tuubaa nuróo na ko Rasulullah tam xew bu yàggul rek muy caricature bu ñu defoon ci Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam ñoo xam ne dañ doon ay noonu l'islam di caricature yonante bi def ko yàggul dara weer wan ko defoon ci at ma dellusiwaat ñu def ko Seexul Xadim Cheikh Ahmad Bamba loolu nuróo la goo xam ne kenn ku ne teg ci sa bët loolu kon day firndeel rek ni nuróo gi du dañ mukk loolu bëgg gum bëgg Rasulullah la sallallahu alayhi wasallam lépp yonante bi léppam kon ba ci téere bi yonante bi sallallahu alayhi wasallam yàlla wàcc ci moom muy alquran karim di mu'jiza gis nga yonente bi Sëriñ Tuubaa moom itam xasaayid yi ni mu nekkee kiimaan ci lépp lenn lu moom ndax wax na ko ci waxtaan wi karaamati xattu yaddi te xasida yi tagg yonente bi sallallahu alayhi wasallam la
ak julli ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam ndax tey moo nekk ci alxuraan loolu rekk ci ne te yonent bi Sëriñ Tuubaa ak dundam nee na juróom-benni weer yi da koy julli ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam juróom-benn yi mu tagg ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam moom lay wax salaatu sitta bi matxi sitta taati batta maati saay juróom-benn weer mu tagg yonent bi juróom-benn weer mu julli ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam boole ko na di roy yonent bi sallallahu alayhi wasallam dem na ba ni yonent bi yow ngeen gi mu def tagg gi ma lay tagg man Sëriñ Tuubaa mooy sama nguur julli gi may julli ci yow mooy sama moomeel matxu ko yaa xayral baraaya mulki suma salaati alayka milki nga xam nee na ko tagg gi mooy sama nguur man Sëriñ Tuubaa waaye julli gi may julli ci yow mooy sama moomeel kon loolu day wane rek ni xasaay di kiimaan la nekkul ni dañuy tëkkale comme ni mu waxoon nekkul ni dañuy tëkkale waaye kiimaan la goo xam ni mënoo ko ak la ca ne mënoo koo fekk fenn ci kenn wala ci lenn lu dul moom te lépp nag liggéey Rasulullah sallallahu alayhi wasallam rek la te liggéey boobu nag Sëriñ Tuubaa nee na Rasulullah moo ko sàkku ci yàlla man Sëriñ Tuubaa ma nekk liggéeykatam liggéey gis xidma bi muy xaadimu rasul gi mu nekk nee na Sëriñ Tuubaa nee na yonente bee ko sàkku ci yàlla ngir ma nekk ko moom la naan raama rasulillahi min ilahi kawni xadimahu wa abdallahi kon loolu nurugum ko nuru la rek la ñu dëppoo lépp kon xam naa duñ guddal ndax waxtu wi kii na jege si na dañuy dellu rek di la sant di la gërëm bu ko defee li ki des ñu bàyyeekook sëriñ Mor Ñang di sunu mbokk taalibe di sunu sëriñ di wëllëre sëñ Muxtaar bi doon waxtaan ñu bokkoon daara tam bokk lu bare bari ci xam-xam ak lu ne kooku yaakaar naa lu mu xam-xam sëñ Muxtaar mi moo ñu koy gën a xam kon moom it am na yéene am ay kaddu yu mu ci bëgg a jokk rek kon sëñ Mor bismillah. alhamdulillahi rabbil alamin wasalaatu wasalaamu ala ashrafil mursalin sayyidina wa mawlana muhammadin makin wa ala alihi wa ashaabihi sawir ridwaani wa tamkin mbokk yi noo ngi leen di nuyób lislaam te muy assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu di nuyu mbooloo mi fi teew yépp di rafetlu jotaay bi di sant sëñ Muxtaar ci waxtaan wi ni mu toftaloo ak ni mu jaare yoon di leen wax ne amoon nañ ci yaakaar lool ci ne bi ngeen ko tànnee jox ko seen xol dana ci sedd ndax yàlla daa dogal ab liggéeyam mujj ci sëriñ Saalihu ci ñi mujj ci sëriñ Saalihu di ko liggéeyal ci xam-xam ci la bokk te yàlla dogal nag soo ko gisee muy dox wala mu toog wala muy wax na la leer ne ci xam-xam lay wax ci xam-xam lay dox amul benn yitte amul benn nisir amul dara ci soxla lu dul xam-xam kon nun dañ ko war a sant bu baax ci gëstu gim ñuy gëstul li mat a gëstu mooy fas yéene gëstu mbirum sëriñ Tuuba maanaam xam mbirum sëriñ Tuuba daa jàmp ci nun ndax jamono bu nekk ñoo ngi jéem a xam laneen lu nekk faneen te li nekk ci nun jege nu lool ñu bàyyi ko fi sëñ Muxtaar jóg nag di gëstu loolu kon loolu ñun ñëpp ñoo ko war a ñaanal suñ borom may ko kàttan goo xam ne lim bëgg a gëstu ci yoonu murit dana ko mane nam ko bëgge di siyaar bu baax sëñ Moustapha Abdou Wudud di siyaar bu baax sëriñ Baara Jaxate mi nga xam ne mooy suñ jëwriñ ñoo nekk ndoo woon ca daara ja di siyaar bu baax ustaas Mbayluum ak sëriñ Fàllu Daraame mi nga xam ne moo fi teewal daara yépp di ñaan suñ boroom waxtaan wi ñu def ko ay ati at sëñ Muxtaar waxtaan wi am na solo waaye itam noo ngi ñaanal suñu gan yu tedd yi nga xam ne ñoo ñu gane si ci weeru koor wi muy sëriñ Muntaqa ak ñim àndal ñëpp di ko ñaanal yal na ko fi yàlla yàggal di rafetlu lool waxtaan wi
su ko defee dañ ne woon nañ ci barkeelu rek waaye loolu li mu wax moom ku ci dolli dara day mel na da nga koy xajamal waaye li wérte wóor moom mooy Sëriñ Tuubaa moom mooy yenente bi sallallahu alayhi wa sallam sëriñ bi benn yoon rekk la tubaab bi mas a gis ñu koy def loo dara mu mel ne lu koy yéex a def mooy bañ ko woowee Ndar mu war a dugg day mel ne sëñ bi daal deltuwaat ginnaaw loola la ko waral mooy yenente bi sallallahu alayhi wa sallam da doon dugg mu bañ koo njëkk a dugg kon fu mu mas a toll ci liggéey bi ànd na kook yenente bi sallallahu alayhi wa sallam ànd na kook waa ahli badr ànd na kook gaa yu baax yépp bi mu ñëwee yi tamit daa di wul ñëw rek daa di tànn yoonu boppam mbokk yi xam ngeen ne sëriñ bi wird wu mu mën a doon ak tariixa bu mu mën a doon ak nitu yàlla kum mën a doon sëñ Tuubaa liggéeyal na la ba làq sa ngërëm ba sekkare ba nekkoon ca sa yoon wa mu am ca lu ni toll nga may ko ku ci nekk ñëwaat dénkaat ko ginnaaw biñ ko joxee nag wirdu boppam ku ci nekk ñëwaat nga ne ko téel ma sama wird wii ndax mu barkeel sëriñ bi itam suñ koy tudd di tudd keneen bu mu naqari kenn ndax moom la neex daa bind wax ne suñ boroom may na ko mbooleem taal bu fi nitug yàlla taaloon lépp lu nekk ci kaw suuf ci lu baax lu dul alquran ak hadis suñ boroom may na ko mu far loola ba mu set wicc waaye sëriñ bi wax ne man sama jëf tiim na jëfi ku mën a doon kon du man far jëfi kenn kon sëriñ bi mu ñëwee lim njëkk a def mooy ñi fi fekk mu samp leen ba noppi samp nag loo xam ne dafa kawe loolu kon nag noo ngi sant yàlla bu baax a baax ci boole gim ñu boole ci biir Sëñ Tuubaa yàlla nañu ay murit saadix dund ci Sëñ Tuubaa dee ci Sëñ Tuubaa wasalaamaaleykum wa rahmatullah. ñu ngi lay sant di la gërëm ci kaddu yu pësteefu yu am solo yooyu ndax li muy wax boo ko dégloo rek nga xam ne ci xolam la ko jëlee lisaanul xaal lu dëggu la ñu ngi lay sant bu baax di la gërëm ñaanal Sëriñ Tuubaa yokk saw fan wéral la ci barke weeru tedd wi kon ñu jox sëriñ Moustapha suñu sëriñ Moustapha Abdoul Wadoud mu sànni kii ci ay kaddu ci waxtaan wi nga xam ne sëriñ Muxtaar doon na ko waxtaan bismillah. bismillahi rahmaani rahim alhamdulillahi rabbil alamin wasalaatu wasalaamu ala asrafil mursalin mbokki jullit yi ñoo ngi leen di nuyu di leen wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu di sant borom bi tabaraka wa taala bu baax di bëgg itam ci jotaay bi nga xam ne yàlla may nañu ñu teewe ko di ci jéem a delloo njukkal a Cheikh Ahmadou Bamba Xaadim Rasul waaye li am solo rek noo ngi ñaan borom bi tabaraka wa taala feel nu ko moom Cheikh Ahmadou Bamba Xaadim Rasul noo ngi ñaanal jullit yépp li taxoon borom bi tabaraka wa taala andi nu fi ku ne ci nun matale ko wala boog nun nu bokk ci ñi koy matale muy su ëllëgee ñu mën a am tagg wii minal muminina rijalun sadaqu ma aadullah alayhi ña nga xam ne lañ leen indee woon def nañu ko di ko tàmbalee nag ci Cheikh Sidil Mokhtar Cheikh Mouhamadul Muntaka ak kilifay diine yépp ak njaboot gi topp ci seen ginnaaw di wax rek ne waxtaan wi sëñ Mokhtar doon def xam naa luñ ci leeral jàpp naa ne amut ndax jaar na sëriñ bi foo xam ne tey jii ñi ñàkkee solo ni man ñëpp ñoom daanaka xawatuñoo nekk muy lu doy waar
waaye loolu itam su jubee sëriñ bi la, su melee neneen keneen la, ndax lam ne woon bu leen ma yéem leen ko moom du man di wax, mooy ki di wax waxande laa wum tëji wax bu ma tijjee may làmmiñam. loolu moo dal Cheikh Makhtar tey. mi ngi tàmbalee rek ci saraa ak sharaa, ni yonente bi dikkee ci at yi mu toll, nga teg ñetti tomb ca siin ga mu tolloog dikkuk Sëriñ Tuubaa. loolu rek lu doy waar la. waaye Cheikh Makhtar defe naa lii nga wax lépp day dellu ci nabiyuna al Mustafa xayrul wara aradi fi kulli shay'in wa ma yabaa'u abaa'u wa ma abaa'u yabaa'u. bu mu ci doon rek Sëriñ Tuubaa nee na yonente bi lépp lu mu dëgmal moo cay xemmemte fa moom rek la cay tànn. dem na ba loolu ñu dëppoo ci muy moom yonente bi alayhi salaatu wasalaam di moom. ci misaal bu doon ñaari jëmm yu jàkkaarloo, bu kële génnee kii du fat, bu kee génnee kii ci des du fat. lu mu bëgg na ko, lu mu bañ na ko. ñaari baat rek lay jéem a sof ci li nga doon wax. laaj tam Cheikh Mahamadul Fadal ñaari laaj yoo xam ne la kenn ci ñu doon wax ak sëñ bi di wax ci waxam ne dana xamal ku xam mu gën a xam, dina xamal tam ku xamul mu xam, muy Cheikh Samba Diarra Mbaye. ñi mel ni man xamuñu, ñu jariñu, ñi xamoon gën a dolleeku seenu xam. bu dee sof gi Cheikh Makhtar dafa teggi nele ni Sëriñ Tuubaa di teggi nele ay waxam ci yonente bi sallallahu taala alayhi wa sallam. ndax xam ngeen ne baati ku baax keek, ku tedd keek, ku kawe keek, ku mel ki nangam nga xam ne du ñuy jaar ca tur wa te daañu xam ne kii la ñuy wax. Sëriñ Tuubaa moo ko njëkkee ci yonente bi sallallahu taala alayhi wa sallam. baat tudd na ko baat bu ne. ci tegginam itam dem na boo duggee ci siira am na ci mbir yooyu da ngay dem ba jàpp ne Sëriñ Tuubaa daf koo xamul, te fekk na luy niroog mettit wala muy niroog loo xam ne ña ca des coppati dañ ca ndam la ëslëf, moom la sëriñ bi mosul nangoo tudd, lu may da koy ëmb rek tegal la yow nga jël ci ya ngay jël. dégg nga mun a lahu min al xelmi maa lam yaxwihi jabalun laqal ada fil baraya wa huwa sabaru. amoon na ci lewet loo xam ne doj yi muy montagne yi sax li muy àttana muñ ñoom mënuñu ko muñ. mujj na daal ci gàttal lu ne def nañ ko waaye ku ko muñoon la. kon ëmbagoo ko xam ne boo ko imbee yeneen yi la gaa yi tasal yépp boo demee da nga ko fekk ci biir. waaye kon Cheikh Makhtar dafa mel ni ca njëlbéen ga indi nga ci lu leer naññ, mu yonente bi fi mu njëkk a wootee nga xam ne def nañ ko mu nekk yonente toll ci ñeent fukki at. Ahmadou Bamba Xaadim Rasul ci dëkk bu ñuy wax Mbàkke Kajoor la waxe woon la muy wax. xëy na bu ma juumut ci lii di bëgg a rot muy ñaar fukki fan ak juróom-ñaar bisub àjjuma ci weeru koor ca Mbàkke Kajoor ca la waxoon ne gis na yonente bi alayhi salaatu wasalaam. bi mu ko gisee nee na ko Ahmadu li ne woon ci loxo bi bis ni ki tey mi ngi ci sa loxo, wooteel ku la wuy si mucc, xamalal nit ñi yaay kan. mu waxe ca waxam juré jooju. kon foofu liñ fiy natte ma wax ne da ngaa dugal teggin mooy Nabil Moustapha ci ñeent fukki at ci la yëf yi mat. sëriñ bi day mel ni ci fanweeri at ci la yëf yi mat, ndax bi bàyyam di génn àdduna fanweeri at nett la am. bu ñu dawalee yonente bi alayhi salaatu wasalaam ñeent fukki at, boo ca tegee fukki at ak ñaar
bi muy jógee Màkka jëm Madina juróom fukki at ak ñaar ca lay toll. boo xoolee Sëriñ Tuubaa itam bi mu wootee ci diggante Mbàkke Kajoor Mbàkke Bawal Daaru Salaam Tuubaa ci wër-wëraan boobu ba bi ñu koy wax ne ko du fi amee di ko génne ci fukki at ak ñaar la toll mu am léegi moom ñeent fukki at ak ñaar. yonente bi alayhi salaatu wasalaam amoon juróom fukki at ak ñaar bañ koy génne te mu am lim boo xam ne bér na ko ne ñi ngi koy teeru ak lu àgg gi jafe-jafe su demee dana dégg làkk wa waaye Sëriñ Tuubaa xamutoon sax fan lañ ko jëmee te kon ba tey lim bi gën naa wàññeeku. kon loolu lu ñuy tënk rek la di wax ne léeg-léeg ab surga nekk jàmbaar joo xam ne macha allah daañu xam ne yàlla moo dogal kilifteef ci diggante bi mu di ko nangu lool di ko bégee ndax Paul Marty boobu ngay wax keroog bi mu ko ne yaa gën yónnante bi sëriñ bi jumaa jee tax mënuma cee teg baat bi mu waxoon waaye tàng na ba safaanu wax dëgg tudd na baat bi ne ko loolu nga def waa ji ne ko lu ma jaral ñàkk a wax dëgg xawuma ko ndax alal ak daraja rek moo koy waral te Afrique gii ñu nekk tey su ma digle woon ñu def ko dóom sama alal ay fan lañ koy wàññi du jeex li ma gis rek laa wax. kon foofu jërul sori lu leer nàññ la boo ñëwee ci Sidna Aliyu mi nga lënkale ak maam Cerno Birahim Sidna Aliyu xam nga ne yonent bi moo ko defal lépp moo ko njëkk a gëm ci ndaw mu yar ko xamal ko lépp ba mu nekk baabul ulum maam Cerno itam na Aliyu demee ak yonent bi ci ak bokk noonu la maam Cerno demee ak Cheikh Ahmadou Bamba ci bokk ba mu gën a jege tuuti mu yar ko ne maa ko ne ba ne ko bàyyil moom it mooy sama loxo ndeyjoor Cerno itam amee at yu néew keroog bi muy wuyul sëñ bi ci biro Ndar ba defe naa 27 diggante yooyu du ko romb te booba nuyu borom Ndar kenn ñi mu ko woon wetug maam Cerno bu ñu fi taxawee lu leer nàññi la Abubakar Siddiq mi ngay wax ne moog yonente bi du ñu woon ñaar kenn la ñu woon doonoon kenn moo waral mu mën a am loolee mu am ca moom te jamono jëm mbir may xew sax moom kenn lañu ndax yonente bi mi ngi jël boppam teg ko ci pooju Abubakar Siddiq ginnaaw bi mu sakkee pax ma jaan ja matt ko rongañam wala aw ñaqam moo wàcc ci dënnub sallallahu taala alayhi wa sallam mu door a xool kon du ñu woon ñaar kenn la ñu woon boo ñëwee ci Cheikh Ibrahima Fall Babul Muridin nga lënkale ko ak Sidna Omar Abdul Xattaab fekk na fi ñeent fukk maanaam fanweer ak juróom-ñeent mu ñëw di ñeent fukk mbir mi mat ni nga ko nettalee mu xëy noddulu taxaw di aare Cheikh Ibrahima Fall fekk na fi fanweer ak juróom-ñeent la ñu wax mu ñëw mottali leen ñeent fukk duma ci dugg bëgguma jël waxtu wi ndax laaj yu bari yi waaye xam ngeen ne Omar defarugu li lislaam defaroo ci moom bokk na ci ñàkk teggin gi ñu doon jëfandikoo woon ak yonent bi alayhi salaatu wasalaam te ñàkk tërbiyu taxoon ñu koy def toogandoog moom yëkkati seeni tànk di wax ca kaw buñ ko soxlaa bundu xataal ko ba mu génn wax ak ñoom seen soxla noppi ñu dem bu ñu lekkee ba noppi toog ci biir kër gi wala ci néeg bi ne duñu fi jógee yooyu yëpp xam ngeen ne aaya ya ca wàcc bari na ba àgg ci lool ngir bañ a jël waxtu wi laa tarfa'u aswaatakum fawqa sawti nabi ak inna allazina yunaadoonaka min waraa'il hujuraat aktharuhum laa yaqiluun ba aaya sar Cheikh Ibrahima Fall bi mu ñëwee fii doy na ci sëkk xaw naa ci mën a taxawlu damay wax ne mosta fitnaal kenn ci kër Sëñ Tuubaa ndare du yeena la ñaari yoon ba ñetti yoon nga dër bopp wax nañ ne sëñ Mor Afsa loola ko sëñ bi daa booleel su defee mbir mi ba defaat ko nit day ñëw ci Sëñ Tuubaa réere ko mu ñëw ba ci wetam gunge ko buy dem ba sori ne ko ku baax a ngi nii koo xam ne day soo doxaloon xorma ci seen diggante nangam ak nangam mën na la ca topp
ci ëllëg sa waa ji ñëw defaat lu doy waar loolee mu daal di ñëw diyaat ko ne ko moo ne moom de soo jaare woon ak moom nii da nga ci jële lii su ko defee ñaari yoon ñetteelu yoon ma nag su ko gungee ba mu sori aw yat moom la koy bijjantee wax nañ ne sëñ bi day woo sëñ Morab sa ñoom ñoo ñi may jëfandikoo baat yooyu waaye bu fekkoon ne sama diggante ak am di ndaw la da koy wax ne demal ca sa dof ba nga wax ak moom bu ñëwee kat nee ñu bu ñu wéetee ba ne cuub ci suuf fal yaram ku tedd gi day moo ne woon naa waxtaan ak yow waaw ñoo ngi lay déglu fal yaram lii ngay def de dama amul jot gi wala farewuma ci waaye su ma ci jotoon doo ma ko ñëkk def nii rekk la de daal di jógaat dem kon ci gàttal xaw nañu mën a taxawlu foofu di rafetlu waxtaan wi bu baax a baax di ci bég di ñaan borom bi tabaraka wa taala mu boole ci ñi nga xam ne suñu déggee wax lii moom lépp rafet yàlla daa ñu may ñu mën koo téye jariñoo ko Cheikh Mamadou Fadal laaj yi yu gàtt la xëy na laaju ñàkk xam-xam la nag waaye ñi xam daañu xam ñi xamul ñi xam daañu gën a xam naa boo ci waxee ñi xamul xam ñi mel ni man benn bi rek mooy jëmmi xaadim rasul mii ñuy waxtaanee lan mooy xaadimu rasul laay laaj man bu fekkee mënees na koo xam ndax bokk na ci ñi nga xam ne natt bu ñëw dañ caa war a të wala nan ak nan ñi la ñuy doxee di wax rek ne Anas xamoon nañ ko ci ñi ñuy tuddee xaadimu rasul gaynde gi ñu boole woon ak sëriñ bi wax nañ ne Anas mos na wéet ci àll bi di dox aajo gaynde fekk ko fa di ko biiw waaye ba mu tàmbalee yëngutu Anas daf ko wax ne ko xanaa xamoo ne man maay xaadimu rasul mu dellu ginnaaw mel na mu mel kon diggante sëñ Tuubaa ak gaynde ga xam nañu ko boobu mooy sama benn laaj bi ci dolleeku mooy 7 tonnes 500 yi nga xam ne sëriñ bi bind na ko mu mel ni ku ko defoon ci lu mu mën a doon dafa war a mat te jamono ju nekk lahu alayya li waj illaahi day nu sanan lay wax léegi nag bor yooyu nga xam ne jamono ju nekk moom mel na ni joxul yonente bi àqam ci ni mu ko bëggee woon ba tey foofu itam bëgg naa fi ab leeral ñoo ngi baalu ñëpp àq di leen baal àq di ñaan fukk yi nu génn li nu ciy séenu ci borom bi mu ko ciy digee muy njégal gi yàlla nañu ko defal fukk yi ñu tàbbi muy yërmande ji ak ya ñuy dëgmal muy joti ci sawara yàlla nañu ko defal yàlla na ko yàlla defal bi barakati Cheikh Ahmadou Bamba xaadimu rasul asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu xaadimu rasul moom bi sëñ bi doon ak bi Anas doonoon bokkuñu Anas da daan yoral yonent bi sallallahu alayhi wasallam ay dàllam di ko daggal ay soccu di ko ŋàbbal ay bagaasam boobee xaadimu rasul la doonoon te mooy kuy liggéeyal yonent bi waaye doonutoon daraja kenn daawu ko wooye itam keroog it la ko mas a wax waaye amul fenn foo xam ne des na fa bind anasin jàng nañ ko ci xadis kenn du ci gis ñu teg ci xaadimu rasul la bu dee xaadimu rasul ji nga xam ne moom la sëñ bi wax xëy na li waxtu kii moo tax waaye kon naa ci indi xissa bu sëñ bi nettalil boppam ne bañ ko ubbilee foofu ne ko duggal martabatu xaadim rasul ba mu tëjee buntu ba dañ ne ko bu la neexee damm caabi ji kenn du la fekkoo fi kenn te kenn du la fekk loolu moom daraja la bokkut ak xaadimu nit ki di ko toggal ak di ko buubal ak yu demee noonu beneen bi ci des mooy lu ko waxte war borob tagg bi sëñ bi fi mu teg yonente bi sallallahu alayhi wasallam ku yàlla tagg kenn mënatu koo tagg woo gis way naka la ala xuluqin azim mi ngi ci alxuraan karim moo tax sëñ bi moom itam jàpp ne lu mu defal yonente bi rek saa su nekk ci la koy gën a war waaye yaakaar naa ne lim tagg yonente bi sallallahu alayhi wasallam yonente bi fayee na ko li ma amoon yëpp ba yóbbu ko ci yàlla kon bor nekkatu fa waaye waxit la rek ñu yemale ko foofu ngir laaj yi sëñ bi jërëjëf kon ñu jox laajte yi rek sëriñ Fallou Dramé muy ay laaj yu aju ci koor xam naa sëñ Fallou laaj yi kon dama koy boole rek def ko benn laajte waaye ñeenti laaj la nga tontu ko benn yoon ndax tontu yi dafay doon yu gàtt daal bu njëkk bi dafa wax ne ana lan mooy gis-gisu diine ci nodd yi nga xam ne dañuy bari léeg-léeg bu dog jotee ndax ci ban ngay sukkandiku beneen bi wax ne
kii dafa wàccu ci bëccëgu koor lan la ci lislaam tontu ci laajte boobu. kii ne dafa laal waaw kon ñu tontu ñaar tontu yooyu ñu joxaat. kon bokki asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. kon mbokk yi ginnaaw buñ leen nuyoo kenn ku ci nekk ci turam ak ci santam di jiital ci nuyoo bi sëñ Moustapha mi di ndokkeel bu baax a baax sëñ Maxtaar mii nga xam ne moo doon def waxtaan wi te waxtaan wi doyoon sëkk kenn ku ne ci nun maanaam loo mënoon a jàpp rek jaroon na nga bàyyi ko ñëw ngir fekkee ci waxtaan wi ndax yéeme na jéggi na dayo ci maanaam kawe njort moo tax ñu ngi ko ci ndokkeel di ko ci sant bu baax a baax a baax a baax di wax ne maanaam lii ñu indi fi nag ci ay laaj nañu xam ne lépp loo xam ne ñu ngi ko ciy wax maanaam loolee sunu xam-xam bu gàtt rekk lañ ciy waxee waaye leneen loo xam ne ni nit dégg na ko ci te maanaam loolee doyut ko it mën naa dem laajiwaat keneen mu wax ko ci lu ko doy xam ne daal ni ñu ci wax daal ci sunu xam-xam bu gàtt lañ koy teg maanaam ci kem li nga xam ne leerlu nañ ko ci diine ñaareel bi it mooy maanaam nañu xam ne itam lépp loo xam ne rot na ci itam te wóor ne duut lu amal njëriñ kii bi maanaam ki koy laajewu ko ngir lu jëriñ mbooloo mi wala lu jëriñ maanaam lu ko jëriñ loolu itam dañ ci màndu duñ ca tontu maanaam li ci am njëriñ daal daal ñi ci tontu suñ kem kàttan li ci amul njëriñ nag ñu noppi ci wala ahla kon laaj bu njëkk bi ñun dañuy jàpp ne maanaam buy ku dëkk fii ci kër gu mag gi moom dama jàpp ne genn noddug jumaa ji war na ko doy sëkk maanaam noddug jumaa ji war na ko doy ndax ñi fi nekk xam nañu waxtu te it maanaam ci waxtu la ñuy nodd maanaam bu dul lu demee noonu nag bu fekkee nag nekkoo ci biir kër gu mag gii su boobaa la ñuy wax ne maanaam fa nga xam ne moo la jege jàkka ja la gën a jege gëstul ba xam ndax waxtu wa ñuy nodd dëppoo na ak waxtu wii nga xam ne moom la ñuy nodd fii wala déet su ko defee maanaam su boobaa nga doog a gëstu maanaam am lu kii bu dul loolu itam maanaam kenn ku ne ci nun këyit yi ñuy joxe ngir maanaam waxtu iftaar yi soo seetee këyit yooyu jàppandi na kenn ku ne war nga koo mën a am war nga koo mën a am xam waxtu yi ñu dog nga xam ne li 34 ci jamono yi la ñuy 35 la ñuy nodd la ñuy dog ci jamono yii 35 maanaam tey ak suba 35 la ñuy dog fan yi jàll yi itam maanaam 35 lañ doon dog ci fan yi njëkk rek lañ doon dog ci 34 kon lu demee noonu maanaam kenn ku ne ci nun bu amee kayit yooyu dootu sukkandiku ci jaratul muy sukkandiku ci nodd maanaam sukkandiku ci nodd su waxtu woo jotee rek mën naa daal di dog kooram maanaam ndax dalay wóor na la noddukat ba moom day dog ba noppi doog a nodd day dog ba noppi doog a nodd maanaam duut ne day nodd doog a dog déedéet kon nag yow boo amee kayit ba saa yu waxtu wi jotee rek man ngaa dagg jarut ngay déglu nodd déedéet jarut ngay déglu nodd waaw. kii dafa laaj ne ku wàccu ci bëccëgu weeru koor wàccu ci bëccëgu weeru koor wàcc ci bëccëgu weeru koor moom li ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax maanaam leer na nañ dafa wax ne su fekkee ne yow yaa ko sabablu man istaqaa hamdan falyaqdi ki sababloo wàcc ba wàcc kooku moom day fay ki nga xam ne nag wàccu mi da ko not génn ci moom bu fekkee dara delluwaatul ci biiram day galaxndiku rek continuer kooram dara waru ko ci. jërëjëf kii ne ku laal lu mel ni parfum ca woor atem xam naa bu fekkee ne duut lu maanaam dem ci ëpp ba dem ci xet gémmiñam kiyam maanaam bakkanam wala yu ni mel xanaa yem ci ay yéreem rek ci lu yem loolu moom mën naa bañ a wàññi dara ci koor gi ndax jotewut ak koor gi dara koor moom li koy dog
mooy luy dem ci gémmiñ wala bakkan wala yu demee noonu bën yooyu nga xam ne dafa jàkkarloog dafa jokkaloog bëli ba mën a yegg ci kii loolu mooy mën a wàññi dara ci koor waaye lu dul loolu du wàññi dara ci koor. jërëjëf beneen laajte bi dafa wax ni kii dafay woor waaye da julli ñu mu ciy laaj ay leeral. maanaam dañ koy laaj ba xam lu tax maanaam muy woor ba noppi du julli ndax moom léegi la ko yóbboo ñàkk julli ga ak taayal la wala maanaam bañ a foyee julli wala lu mën a doon su fekkee ne nag maanaam gëm-gëm lay wooree wala nam gëmee julli te julli nekk te nam gëmee koor nekk benn ponk ci ponk sariya yi noonu la war a gëmee julli ne moom it benn ponk la ci ponk sariya te mooy ponk bi ci gën a màgg sax yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na maanaam as-salaatu imaadu diin julli mooy kenool diine man aqaamaha faqad aqaama diin maanaam wa man dayaa fa huwa lima siwa adya ku ko sànq nga leneen lu dul moom kon nag bu fekkee ne moom dafa gëm ne koor daf ko war a def ndax gëm ne ponk la ci ponk diine yi kon damaa jàpp ne war naa gëmee noonu itam ne julli benn ponk la ci ponk diine yi bu fekkee ne nag maanaam lu demee noonu am na kon bu ko defee dafay mel ni maanaam dafa bàyyi loolu nag moog yàlla la wasalaamaaleykum wa rahmatullah. jërëjëf sëriñ Fallou Dramé ci laaj ci tontu yi kii dafa wax ni dafa gis lu mel ni ki janaaba ci bëccëgu weeru koor nan maanaam dafa fanaanoo janaaba bët set xëy na dafa yeewu bët set yeewwaale janaaba bi muy laaj atte boobu man ndax kooram googu baax na wala dafa war a fay. xëyee janaaba jotewut ak koor dara ñàkk sangu jotewut ak koor dara xëyee janaaba bi maanaam dafa gënul nag ndax li gënoon mooy nga sangu ko balaa maanaam waxtu julli wi jot su fekkee ne nag da nga am ngànt ba xëyee ko kooku moom jotewut ak da ngay sangu te continuer sa koor jotewut ak koor gi dara. kii nag moom da doon nelaw ci bëccëgu koor far daa di gént ci bëccëg gi moom ndax loolu yàq na kooram wala déet. loolu it jotewut ak koor gi dara day bu fekkee dara génn ci moom day sangu te continuer kooram bu fekkee dara génnut ci moom dara waru ko ci. kii moom day leerlu koor gi ñetti xaaj yin ko xaaj muy fukk yu njëkk yeeg yi ci digg bi ak yu mujj yi mu ciy laaj ay leerlu daal. dañuy wax ne koor fanweeri fan yi maanaam fukki fan yu njëkk yi awaluhu rahma leen wax fukki fan yu njëkk yi yërmande la wa awsatuhu maanaam maxfira fukki fan yi ci digg bi njéggal la wa axiruhu hitqun min an-naar fukki fan yi mujj goreel la ci ak sawara kon noonu la ñu yu njëkk yi daal yërmande la yi ci digg bi maanaam njéggal la yi mujj goreel la ci sawara yenn ci yàlla boole. jërëjëf kii xale bu jigéen buy jàng alxuraan dem boo war a beqi yàlla dogal mu gis mbaax li jigéen baaxoo gis mu ne moom day bàyyi boo set door a beqi wala mën naa beqi ci jamono yooyu. li ñu koy tere daal moo laal ab kaamil bu ëmb léppi alquran waaye kem la muy jukki ya muy yor di ko jëfandikoo ci kii may neen ko ndax dëróor la maanaam loolu la ñuy jàng ci jawharu nafis sëriñ bi wax ne maanaam jigéen ji jàng alquran te ragal a fàtte may neen ko maanaam yombalal neen ko pour mu man di jàng alquran ci waxtu woowu nga xamee ne mu ngi gis ngànt kon mën naa bind bu fekkee ne day bind wala muy jàng lan koy tere rek mooy laal jëmmi kaamil bu ëmb léppi alquran loolu moom lañ koy tere. kii moom dafa wax ni kii dafa tàmbalee kooram Italie maanaam tàmbalee na fa waaye nag bi koor gi jeex fii la ko fekk ci réew mi ndax moom day àttewoo ci Italie ga wala day àttewoo fii ci Sénégal ba it wala mu tàmbalee wooram foofee ca Italie xadde fa mais bi muy dog
daa fekk dafa fekk daf ko fekk Sénégal ndax day attewoo foofa wala day attewoo fii ci Sénégal. bu ñëwee ci réew mi daal àtteeb réew mi lay yor man daal dama jàpp ne su ñëwee ci réew mi àtteeb réew mi lay yor comme ñëw na ci réew mi àtteeb réew mi lay yor saa yu waa réew mi dogee mu dog. kon mënees na beneen laaj bi dafa wax ni kii da doon julli timis faar bi muy julli yàlla dogal mu julli ñeenti rakka timis gi nan la koy defare. julli gu mën a doon boo ci dollee te muy tayeef julli ga day yàqu buy njuumte da nga koy sujjóotal ba'da salaam mu baax. kon laajte yi yooyu lan waajaloon ci ay laajte ginnaaw ba nu laajee benn buy mujj muy dafa wax ni ki nga xam ne nii mënta boole métier ak koor mënta boole métier ak koor ndax diisaayug métier te ñu boole ca loolee nag koo xam ne dafay jëfandikoo li ñuy wax coupé di football ndax kooku ci la bokk wala déet ki mën a ci àtte yi. métier bu fekkente ne dafa munta ànd ak woor te di métier moo xamante ne amoo leneen loo jàpp lu dul métier mooma sa sutura nekk ca may nañ la nga dog ngir loola boo noppee fay ko waaye dafa am yoo xam ne lislaam jàppewu ko ay métier football lislaam jàppewu ko métier koo xam ne football a ko tee woor na ko leer ne maanaam dafa topp bakkanam waaye nekkul ci métier loolu du métier ndax donte ñoom ñu ngi ciy am dara waaye loolu tekkiwul métier métier mi nga xamante ne moom la lislaam yoonal loole mooy métier waaye dafa am métier yoo xam ne lislaam jàppewu ko métier nit ñi ñoo ko tuddee métier ni ki fecc yi nga xam ne moo xew léegi musique théâtre yooyu nit ñi ñoo koy tuddee ay métier waaye du ay métier sànq ay waxtu la loo ca mën di jëlee itam jaay sa diine di ko jënde àdduna loolu lislaam du la ci may mukk nga dog ngir moom métier. tàkk woon te yàlla dimbali ñu it ba mate noonu nii ci kanam kilifa yu tedd yu baax yi ñu ko seqaloon te nun lim leen fi léegi xam ngeen daa bokk ci sàmmonteeg waxtu wi ak barab bi bu ñeenti waxtu jot rek ñu yeewi nit ñi dem waajale tàkkusaan ak fulku bi loolu moo tax laaj yi fi desandi danañ ko yóbbuwaat incha allah rabbi aljuma jee di ñëw buñ dikkee bokk ci yi njëkk a tontu door a jàll ci jotaay bi nga xamante ni moom mooy ñëw jotaay bii di ñëw incha allah rabbi bu àndee kat mu borom bi tabaraka wa taala sëriñ Mouhamadou Moustapha Gueye mii doon modéreel sëriñ Mokhtar bi moom mooy def jotaay bi mi ngi ko war a waxtaane ci sëñ Touba ak alquran sëñ Touba ak alquran te mu mel ni loo xam ne li ñu ko waxoon ci njëlbeen gi rek yooyu yëpp ay mawaadi la yoo xamante ni bu ci ne dana gis ne yokk am na dana ci am tukkee ci kiy wax waaye jëm tamit ñi muy waxal di sant bu baax di gërëm tamit sëñ Mokhtar ci thème bi ñu ko joxoon tey ni mu ko indee loolu wane na ne fës na ci loolu meññitum waxtaane ku mel ni ki ne waxtaane ndax dana dolli sa bëgg ci moom te nit ki boo ko bëggee dana dolli def nga roy ko te boo ko royee da nga wuute ak ko royul te nun la maam Thierno waxoon rek Sëñ Tuubaa bi nga ko jox ay hidaaya mu di ko wàcce te mu mel ni ki bëggut a wàcc daf ko ne gis nañ ni nga def ci yonent bi te ba tey bàyyiwoo kon nun tam noonu rek la ñuy def ci ndax jotewuñ ci yonent bi kon duñu baax kon loolu day wane ne rek yàlla mën nañoo gën a dimbale ba waxtaan yi fii juddoo nit ki doole ci ak bëggam sëriñ bi waaye doole tamit ak royam sëriñ bi tey kon dana ko jëriñoo àdduna alaaxira kon ñoo ngi gërëm mbokk ñi àndaloon yëpp rawatina ñi fi teewoon ak ñi doon diglu ci biti ak ñi nga xam ne ñoo ngi seetaan seen écran Mafaatihul Bichri TV ndax ñu ngi ci ànd ak ñoom di leen sant di leen gërëm ci caméra bi El Hadj Baara Sène lañ ci àndaloon moom itam ak mboolem techniciens yi nga xam ne ñu ngi ci ginnaawam ba ngeen mën ñu gis mu set wecc ci ànd ku leer gërëm bu baax a baax Serigne Mor Niang ci taalix bu am solo bi mu def kasaalika Serigne Mouhamadou Moustapha Gueye ak Serigne Saliou Faye mi doon dajale laaj yi
dellu santaat bu baax a baax nag sëriñ Moustapha Mbacke Abdou Wadoud ak sëriñ Baara Jaxate mi nga xam ne tey wéttal nañ ci jotaay bi mu tedd lool ci noonu tey ku bëgg xam-xam di ci yëngu te moom it sëriñ Saliou joxoon ko ndigal li nga xam ne moom la sëriñ Moustapha wax ne léegi mooy jàng ak jàngale. bis toog naa di waxtaan ak moom mu ne ma ñu bari ñu ngi koy naw ci li muy def foo ko fekk rek mi ngi jàng jukki alxuraan wala xasida waaye nee na loolu ndigalu sëriñ Saliou moo ko noonu deel jàng ko jàngale. kon suñu baara ñu ngi lay ñaanal yàlla gudd sa fan te may la wér te ndaje ngërëm borom Tuubaa te ñaandu ko ak yow kon mbokki jotaay bi lii rek la woon ñoo ngi koy tuub sax du lii rek ndax waxtaane ki ñu waxtaane moom ëpp naa rek ko waaye lii la ñu indiloon ngir ànd ak yéen jëriñu di ñaan yàlla borom bi taala sàmmal leen ba ñu mën a jëriñoo li nga xam ne moo proté bàyyi ñu ak suñuy xam-xam ak suñuy xel ba lu yàgg lool ci ginnaaw ku tedd ki ñu ne roy muy Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul ñaan yàlla yàggal ko fi Sëriñ Mamadu Muntaxa Mbàkke ak Sëriñ Sidil Moxtaar Mbàkke ak mboolem jullit ñëpp di leen ñaanal koor jàmm di ñaan yàlla lim ci diggee yëpp ci kàddu yi sallallahu alayhi wa sallam yàlla na ko defal leen ko aqulu qawli haaza wa astaghfirullaha li wa lakum wa salaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu sëriñ bi nga ñaan في رمضان بالدار القائمين